Bienvenue à Dakar, Sénégal. Bienvenue chez Dibiteri Lomboté kër Cheikh Abdallah Fall. numéro 1 lañ ko duppee ci képp kuy jaay tey lakk yàpp fii ci Dakar. mani yàpp bu nooy nepp ñor xomb ba ca yax ba. moutarde bi wër ko sauce vert bi romb ko soble bi sànneeku ca kaw. kaani gi ci wet gi xet gay gilli mburu mi tàng jër. xam nga ni dibi bu neexee nii ci Lomboté dong nga ko mën a amee. waaye yéen ñam ngeen yàpp saaf bi ñi ko ñam ñëpp. nee nañu yàpp saafu Lomboté ak bu tabaski amul différence. hey gars yi ñii mbote lu bari nañu lool waaye dibiteri Lomboté ñaar la fii ci Dakar. jàppal am nañu dibiteri Lomboté kër Cheikh Abdallah Fall chez Papis bu Serigne Sall. Médina rue 11 angle 8 téléphone 77 036 50 88 ou 33 822 13 88. am nañu aussi Mamel kër Jaraaf chez Papis bu Serigne Saliou dibiteri Cheikh Abdallah Fall téléphone 77 036 50 88 ou 33 865 31 09. alors chers clients précisez bien ci zone bi ngeen nekk ngir ñu mën leen indil seen livraison ci nu mu gën a. seen chaîne bi Baol TV Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte contentement bu baax di jàkkaarloo ak yéen mbokk yi ñuy nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. ku ne xam na ni démb Modou Baye Fall borom Momo production moo woote woon fële ci arène nationale lamb ju neex lamb ju mag ji doon dox ci diggante Ngel John ak nga xamante ne mooy Kani Sadam ñuy félicité Ngel John di encouragé Kani Sadam waaye ku ne xam na ni amoon na combat spécial bu fa doon am bu metti lool doon dox ci diggante ki nga xamante ni mbokk yi mooy bébé guy gi bu géejawaay ak kan Yankaw Junior combat bi metti woon na bëri woon na deret torop moo tax tey mbokk yi ñëw fii ci géejawaay gis nga ni bébé guy gi ma toog ak ay gaam ku nekk nga taf kanamam nag xaw ma nu mu fa demee xaw ma dóori da doon aw xaw ma qu'est-ce qu'il y a duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo ñu waxtaan ak moom père ñu ngi ñëw bébé guy gi nuyu na la si ñu ngi lay fay alléluia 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 maa ñaan si Yeesu Krista di périas maram selmi di ñaanal sama waajur ju jigéen yàlla na fi yàlla bàyyi ba si kanam ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd yàlla na suufee si kawam di ñaanal bépp waajur yoo xam ne suñu borom jëlee na leen fi rek yàlla na suufee seen kaw bu baax ñi nga xamante ne suñu waajur a ngi fi yàlla na suñu borom bàyyi la bañ fekk seen njëriñ njaboot di nuyu monde entier yëpp di nuyuwaat monde entier yëpp di nuyu waa Géejawaay nuyuwaat waa Géejawaay bu baax a baax di nuyu fi ñu nekk nii gétt gi waaw waa marché Ndiarème surtout supporter bébé gi ñu may àndal ñii ñëpp ñii maa ngi ñoom du ay supporter waaw deret bi daw si man mooy daw si ñoom waaw maa leen di nuyu bu baax a baax dinañ dem masaw coono bu baax waaw erreur bi ak lépp lu mun di am si géew bi man la maa leen di jéggalu bu baax a baax a baax waaw di ñaan yàlla nag prochain combat suñu borom yàlla na ànd ak ñun waaw may ñu ndam bu seddu guy. macha allah bébé guy yi fi ñuy njëkkee yow mooy ci wàccaay combat bi sa diggante ak Yankaw yaakaar naa ni combat bi date bi sori woon na lool wàccaay bi nan nga ko waajee woon. waaw métti na lool waaw nekk mbër bu ndaw pare combat ay 5 mois 6 mois te fay ñu la lu ko jar en même temps nga ñëw du stade ba mu fees del te bureau grand combat waaw dafa métti lool waaw mais sant yàlla daal comme jógee nañ si daal ñu ngi si sant yàlla bu baax. métti na ci ban côté. côté préparation waaw néew nañ doole lool amuñu ginnaaw boo xamante ne koo xamante ne dañuy taxaw pour bébé guy ak endurance am loolu ñu soxla ñu nekk si waaw mais ñu ngi sant yàlla daal ci quelques personnes yoo xamante ne ñu ngi ñuy taxaw daal waaw. mais taxaw ci ban côté ci côté entraînement ci côté financement ci ban côté. waaw tey bébé guy gi Yankaw moom bu ñu nee bébé guy gi Yankaw parce que mun naa ne man mun naa teg sama bopp mbër bu ndaw ba ci ñi may àndal ma nekk mbër bu ndaw mais boo duggee esat ñoom démb gis nañ seen bopp comme xam nañ te léegi bébé guy nekkatul mbër bu ndaw. comme sama combat bu ma am dafa war a nekk combat boo xamante ne da ngay jël day doon plan A plan B plan C. am koo xamante bu la mënee assurer jël la bébé guy gi à partir d'aujourd'hui la ñuy wax ne la salle bi ngay entraîner boxeur bi day ñëw temps bi day doon en plan de temps boo xamante ne heure bi nga ko entraîner da koy entraîner entraînement professionnel. waaw parce que dafa toll nañ si niveau boobu quoi waaw. loolu ñan la war. waa Géejawaay la wala ñan la. waaw ñu mu waral comme mun naa ne autorités yi comme autorités yi jàppale bu ñuy jàppale yeneen mbër yi waaw ñun nañu jàppale ñooñu ñun champion yi fi nekk ñi fi jaar ñëpp gënuñoo nekk jàmbaar waaw bu dee jàmbaar la si affaire deret sañ-sañ mun a bëre ñun ay ndaw la ñu ngi jàngi bëre bu baax bu nu ñu bëre tamit mais ñu ngi jàngi bëre bu dee doole nag ñu ngi nekk xale toll di ko wut te ñu ngi koy wut waaw. mais ba ngay jël Yankaw Bébé Gouy Gui xamoon na Yankaw si.
Yankaaw xam naa ko à cause de lamb nii dégg turam ma koy seetaan parce que man li saa bu lamb amee damay dem su ma wàccul sax damay toog ci kaw quoi waaw xam naa ko ndax lamb ñu mu bëreel seetaan naa ci combat yu bëri yóbbu naa mbër mu daan ko ma yóbbaat mbër mu daan ko waaw seetaan naa ko quoi. revanche par procuration nga doon bëri. non bëriwuma par revanche. bëriwuma revanche sax. man mbër ñaari yoon mu daan ko nga dem war a bëreeg moom loolu tam est-ce que du metti ci yow. non du revanche loolu defuma ko sa sama xel. Yankaaw damaa def ni contact la. laa ñëw pour moom. man newoon naa ko su ko neexee ñu mbapat parce que nee nañ bëru mbapat la. maa ko dàq mbapat fuuf te man bëri bi nekk si man nekkul si Yankaaw maa ko dàq bëri maa ko bu doole te démb loolu feeñ na waaw. mais ñu ñëw ci jour bi Bébé Gouy Gui dugg si stade jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy adversaire am muy Yankaaw démb ba nga dugg see gis ko lan la def ci yow. dama am courage dama gisee Yankaaw ma ne non kii ak ki ma jàkkaarlool am na différence waaw. parce que ba ñu jàkkaarlooy signature dama ko ne booy bëgguma nga ñëw simbeeku jé combat bi gaaw dama bëgg nga ñëw woon ful ak fayda parce que sama commentaire sa da ngeen koy dégg dama bëgg mu ñëw mu wone jàmbaar ñu taxaw man ak moom ñu xeex ba amateur yëpp tàccu ñu bëre bu neex ku war a daan mu daan. billaahi man su ma doon ñàkk démb sax mais naa wone sama ful ak sama fayda du ma ñëw stade di simbeeku supporter ne cam xoolal Bébé Gouy sama kiis yi di lang côté bii loxo yi di lang côté bii. du yoon non du ma ko def billaahi du ma ko def xale laa. jàppale wuñ ma mel nii. suñ ma jàppalee barki yàlla ku ma sekkal ci làmb ji ma duma la. à chaque fois Bébé Gouy Gui dañuy dégg mu ne jàppale wuñ ma bi ñan la mbëri géejawaay yi la wala autorité géejawaay yi la wala ñan. non jàppale moom demeewul ci mbëri kese. ku am moyen mun a jàppale Bébé Gouy Gui na ko jàppale. waaw te ñun nag jooyu ñu pour nit jàppale ñu par la force. ñun ku ñu mun a jàppale ak yéenam. ñu nangul la ko ku ñu mënul jàppale nag forcé wuñu ko kenn. waaw te ay ndaw lañ dañoo toll soo xam ne dañuy tàllal suñu loxo pour ñëpp jàppale ñu. sport dafa métti. budul fubal sax budul làmb sax fubal sax ku ci yëngu ku nekk dama lay ñaanal pour ñu jàppale la. waaw macha allah démb nga simeeku Yankaaw simeeku ngeen dugg ci géew bi arbitre sifflé seen diggante yéen ñaar. démb ba arbitre sifflé est-ce que Bébé Gouy Gui xaaroon na combat bu mel noonu. non man moom wax dëgg fa yàlla moom saa bu ma ñëw si biir géew sama entraînement sama préparation damay ñëw pour la bu dee 15 minutes la waa CNG bind damay ne sama entraînement pour 15 minutes la samay course yëpp xam nañ ko. waaw man damay entraîner pour combat di am résistance day yàgg su yàggee da ngay bàyyi yow mi xale te man nag xale laa jomb naa di bëre jékki-jékki jàpp sama ndig wala ma sukk di ne non. sonn wala dara ci ñi nekk sama ginnaaw lamb ji maa ko bëggal sama bopp képp koo xamante ne da ngay ñëw pour ànd ak Bébé Gouy Gui soutenir Bébé Gouy Gui doo ma gën a bëgg li may def muy coach yi muy ñu may àndal chaque jour ma wax leen ko heure entraînement du ma xaar samay grand frère yee ma ne ma demal entraînement parce que dama koo bëgg waaw dañuy ñëw rek yokk kàttan ñu àndandoo te man lu ñu soxla ñun ñii suñu soxlee rek booloo ñun ñëpp ku ñu dajal da ngay ñàkk. mais démb combat bi metti woon na lool ñu ñëw arbitre sifflé Bébé Gouy Gui démb jàppante bi laa jàpp ni moo ko gënoon arrangé Yankaaw ñëw indi xeex Bébé Gouy Gui dem ardo ñëwaat dem ardo ñetti yoon wala ñeenti yoon suma juumul loolu noonu est-ce que bokkul ci li nga xamante ni yàq na sa combat. lamb ji moo demee noonu parce que tey démb dama ñëw ma pour xeex démb damaa ñëw pour juwaloo moom bëreeg moom li ma daan def laa bàyyi. mooy lan moo tax lamb ji change damay ñëw samp jaaga xeex ak yow mais dama doon bañ ma xeex ak moom mu sàcc ma daan ma jëli bu yomb samay supporters yu jooy yi ñibbi loolu laa bañ moo tax ma ñëw changer stratégie bëre bi ma ne kii bàyyi ma bëre ak moom su àndee xeex ma bëre mais loolu moo tax ma gën a ñàkk direct mais du question que dama kaaw ay kaaw yu bëri wala dara benn coup premier coup bu ma dóor ba ñu njëkk a jàppante laa teppe la sama R4 teppee ko léegi deret boobu sama yaram day tàng deret bi mooy tuuru léegi nag gars yi nag supporter xam naa ni affaire da leen di sori dañuy xel ñaar mais loolu deful dara déranger wu ñu deful dara parce que saa bu ñëwee maay appliqué waat maay dal ci kaw maay bëri maay def lépp. waaw loolu tam jaaxal nañu ba da ngay dem ardo ñëw gën a bëgg combat. mooy li ñu ko conseillé dañ ko ne bu la Bébé Gouy Gui jàpp su ma ko jàppee jàpp bu baax lamb ji def mais yaa ngi gis saa ma jàppee jàpp bu baax rocci naa sama gauche wala sama droite ndax ñaari loxo yëpp laay liggéey appliqué day daw affaire yi complément amul pas moo ko arrièreal amul dara parce que bés bi man maa ko bëggal sama bopp moo war a confirmer ci li ma jugee la moo tax moo war a confirmer pour bokk dafa am loo boo xamante ne fi booy yi nekk man jàmbaar laa dama fa war a nekk man jàmbaar laa billaahi
waaw. am na solo mais démb décision bi nga xamante ni arbitre jël nañ ko ne combat bi match nul la Bébé Gouy Gui ànd na ci. non man Bébé Gouy Gui ànduma si mais ñoom seen xalaat a toll foofu quoi waaw. la moo tax àndoo ci. ànduma si parce que arbitre dañuy ne arbitre c'est le maître terrain. arbitre moo yor sifflet am ñaata arbitre ñooy nekk si terrain bi gauche am arbitre devant am arbitre ak si digg bi kii taxaw di yor si digg ak si toog si table bi léegi yow mi yor sifflet nekk si digg bi ki nekk si ginnaaw mu amoo bët si ginnaaw wala je pense que am nga bët si ginnaaw. non non nit moom ñaari bët la. ah léegi kii yor ki am ki nga xamante ne moo nekk si digg bi yor sifflet am du moom moo war a xool temps bi bu jeexee mu ne temps bi jeex na. non non ñi si table bi ñooy yor temps bi. ñoo yor table ñoo yor temps bi léegi bu dee ñoom ñoo yor temps bi balaa moom balaa moo jóg xanaa mu jéem a réagir wax ak sa waay mu dégg ko parce que man fu may defee action ak arbitre boobu noonu fu muy jug di toog waa ji di daanu kee jug tas ne combat bi jeex na benn la waaw. kon da nga jàpp ni foofu arbitre dafa waroon bàyyi ngeen continuer. foofu action bi ak temps bi nu ma ko mën a waxee lépp benn la parce que foofu amul loo xamante ne dañuy taxuñ ne làmb ji jëli amu fa. parce que yow jamono jooju sa adversaire moom jàppoon na ni ñàkk na combat bi ba ngeen toog yéen ñaar commencé waxtaan. kooku bu dul site bi sax bu dul site bi moom bu dul action bi ñàkk na làmb bu dul action bi moom ñàkk na làmb. ci nan ci ban côté daa am beneen côté boo xamante ne nga jàpp ni yoon jox na la fa ndam. dañuy tere xëppe gàllaaj wala duñ ko tere. dañ koy tere. dañuy tere laalal sa bopp gàllaaj wala duñ ko tere. kenn warul laalal sa bopp daf ma ko laalal daf ma laalal perkaat bu mu yor may dox ci koom sama course téema arbitre bi ne ma gis naa ko mais loolu nag arbitre bu ñëwee pour siffler da ko war a jox avertissement jox ko avertissement benn arbitre siffle ñu roulé bëre ñu àgg ci saako yi ma zongale ko mu génn saako yi mu jox ko avertissement muy ñaar ñu ñëw taxaw xeex bu métti bëre bu métti protestant mu wadd protestant bi wadd arbitre atte mu for protestant bi sax ko jox ko avertissement arbitre sifflé waat ma dem ardo ñu arbitre sifflé waat ñu bëre waat ba ñu bëre waat protestant bi dafa waddaat arbitre atte joxoñ ma ne ma yow ana sa protestant ma ne ko sama bosam gii ana bosam jox ko avertissement ñu roulé ma ñëw ñu roulé waat dernière action bi ci saako yi la daf ma daw songu ma fàq ko mu ñëw mu rëpp ñaari oom jug ma fob ko zongale waat ko mu génn saako ñu ñëwaat arbitre joxoon avertissement ma ne ko arbitre lu tax joxoo ko avertissement yi yëpp mu ne ma non da ngeen bëre ba ci saako yi la. te gars yi nee na yow avertissement bi mu la jox ci digg géew bi la. ci digg géew la ma joxe avertissement parce que ba léegi ba ñu ñëwee Yankaaw dafa dóor dafa cokkaas quoi. dafa cokkaas ma remise coup bi taxaw mu cokkaasaat ma arrêté remise coup bi taxaw mu jox ma avertissement mu àtte jox ma avertissement. gars yu bëri d'accord ci avertissement. mais man d'accord ma si mais man damaa xam ne ndaw laa loolu noonu su ma ci bàyyee xel day yàq sama làmb. mais boobu ana sa coach ki la toogaloon sees tam. ban rôle la wax parce que ñun nu ñu yaree la ñun suñu coach yi sax duñu dem stade di aalo di nekk fa di déranger non moo tax ma ne la dama yàlla baal si kàddu écrit Mor Fadam tuuti loo ma leen dara mais dama leen de bu nekkoon waa Fass ñoo yóbboon Bébé Gouy Gui démb wala écrit Fallaye Balde ndam day am te temps bi du mot loolu force la. kon écrit Mor Fadam am na côté boo xamante ni xaw nañ faa nelaw. seen part de responsabilité la waaw loolu du si man. macha allah am na solo mais Bébé Gouy Gui ban taxawaay la ko mbëru ñi nga xamante ni ñooy mbëri géejawaay taxawu ci combat bi parce que gars yi nee nañ 100% géejawaay moo am. waaw 100% géejawaay moo am te ñun mu ngi koy appliqué bu baax a baax waaw. mais déggante nga ak mbëri ci combat bi. mbëri ñëpp sama papa Aliou Seye. Eumeu Sène junior aw ma fayam caat bu waalo ñooy nekk 24 heures sur 24. caandum numéro 2. ñëpp ñaa bu ndaw ñoo nekkoon digne di sëfante. billaahi ñaga doole yi. Fadam 2 ñun ñëpp ñoo nekkoon digne di liggéey. barki yàlla. mais sa turandoo ban taxawaay la ci am. waaw sama taxawaay bu mu ci am comme ni mu def ak doomam rek. mu jàppale la conseil la li mu war si moom mu ngi koy def si man waaw. yaa Gouy Gui amoo leen réeroo. amuñu benn réeroo maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla may jàmm combat bi mu jublu yàlla na ko suñu borom may ndam mais na ñëw ñu ànd liggéey kese nañu woo ñun ay doomam lañ ay rakam ñu ànd liggéey jeex na. yéen ñaar yéen bokk équipe. sama papa la. mu ngi ñëw ci équipe bi. ak nu mu munti demee. tey nii moom su demoon fu mu munti nekk mu woo ma dama ko fay fekk. waaw. macha allah mais combat bi doon na ñëw entraînement di ci jàpp ak yooyu. waaw combat bi moom nekku fi woon daa génnoon. waaw foofu voyagé woon. macha allah
bëri nga ak Yankaw yàlla def ngeen match nul yaakaar ngeen gars yi ne leen match nul mais Bébé Gouy Gui nanguwul Bébé Gouy Gui est-ce que day duggal recours wala day bàyyi mu seet. waaw maa ngi bàyyi lépp sama loxo ménageur daal maa ngi koy déglu bu baax li yoon war a def pour ma am ndam dama koy def waaw parce que dama soxla sama ndam waaw itteewu naa ko bu baax waaw. prochain adversaire yu Bébé Gouy Gui. prochain adversaire lépp bàyyi nañ ko si loxo ménageur sama papa Dieye maa ngi koy bàyyi si loxoom waaw sama carrière daal teg naa ko si loxoom waaw. moom ak suma grand maa ngi koy bëggee bu baax Idrissa bu États-Unis maa ngi koy bëggee bu baax di bëggee waale ñu ma nekkal fii yëpp. di nga bëggee ñëpp mais Guédiawaye dañoo amaat bis lakkat ñoom ak Zarko ñaabu ndaw Zarko. loolu suñu bës la Zarko suma mbokk la mais ñaabu ndaw maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla na ko suñu borom may ndam ci kaw Zarko waaw. Njaga Doole maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla may ndam. waaw waa Guédiawaye ñëpp ñu si bëre yàlla na leen yàlla may ndam. mais ñaabu ndaw Zarko lan lañ ci mën a xaar. waaw lamb rek lu lamb laaj rek parce que xam nga ñun bëri moom wax dëgg fa yàlla mënuñu combat bu amagul mënoo tax nga ne lamb ji nii lay demee bu arbitre sifflé li lamb ji laaj mooy dem pensa yi ñaabu ndaw mun a diriger bu ñaabu ndaw diriger Zarko day xaar bu dee Zarko moo diriger ñaabu ndaw day xaar mu réagir noonu lay lamb. ñaabu ndaw loo koy digal mu diriger Zarko wala mu def nam daal. lu ma koy digal bu arbitre sifflé li lamb laaj mu def ko parce que moom entraîné ànd na ak ay mbokkam ak ay coach liggéey waaw ñoom ñoo xam lan lañ entraîné mais nu mu di demee daal yàlla na ko suñu borom may ndam moom ak Njaga Doole. mais gars yi nag adversaire yi Zarko daan ñoo gën a ës ñaabu ndaw Bébé Gouy Gui d'accord na lool. lamb daal ci kaw lay fekkante bu fekkante ci ay cadre adversaire la ay léeg-lii combat la dama koy wax ci sama turandoor Gouy Gui Reug Reug duñ bëre Gouy Gui Siteu duñ bëre Sa Thiès Siteu duñ bëre yaa ngi dégg nu ma ko mën a waxee Lac de Guiers Siteu duñ bëre Ama Modou Lô duñ bëre bu fekkente ne lamb yi dañ ne noonu lamb bu jaadul du jaadul lamb yooyu du am non ci garab ci kaw lay fekkante. ayca kontaan nañ ci yow Bébé Gouy ñu bàyyi la rek nga woo ñi nga xamante ne ñoo la doon jàppale. waaw maa ngi bëggee daal ñi may àndal ñi ñëpp famille Silva bi suma jigéen ñi sumay tànd ak samay mag Giovanni Delphine. mais démb mobilisation bi Bébé Gouy Gui démb arène nationale ni mu toll Bébé Gouy Gui duy ci suuf duy ci kaw. yàlla xam na ni teg sa public. yàlla tax may wax. tàllal ñuy micro. nga laaj leen supporters yi fan lañ dem. wax naa leen ko stade laaj leen ko. kon am na ñu des ñu waroon ñëw. laaj leen ko supporteru Bébé Gouy Gui fan lañ dem laaj leen. laaj leen. fuñ dem supporters yi fuñ non li fa ñëwoon démb moom yaakaar naa ni. am na ñu nekkoon Ndar si GMJ ba Saint-Louis xaaj bi dañoo génnoon journée mondiale des jeunes gars yi ñëw fa lañ nekkoon. stade bi day fees del ñun dong mën nañ feesal stade bi yëpp. na promoteur ñëw di tëgal di ko jàppale di ko tëgal combat waru di toog ay saison du bëre gars yi dañ ñëw jàppale ko ndaanaan la guerrier la champion la gars yi gis nañ démb na gars yi def différence. waaw maa ngi bëggee képp koo xamante ne mu ngi bëggee Bébé Gouy Gui suma doomu ndey suma gaayan keus aw ma fayam Malick maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax di nuyu waa écurie Mor Fadam bu baax di nuyu ñi may jàppale si combat bi yëpp su ma limee damay juum billaahi booba léegi maa ngi lim turu gaay yi su ma limee damay juum mais maa ngi bëggee sama gaay yi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw di wax benn ay ñoom yaa Abu Kel Lamine Bey sama doomu ndey suma fils Mayga sama gain keus saa ma amee combat daf ma daan taxu 24/24 yàlla dogal mu daanu maa ngi ñaan suñu borom yàlla na seen borom génneel fëgg seen bopp ñu génn fa billaahi di ñaanal ne képp koo xamante ne tëdd nga hôpital rek yàlla na suñu borom yëkkati billaahi di bëggee waa marché Ndiaré marché tableau Sëñ Saliou waa jamono jiboo bi mafia jiboo bi waa ñoom William bàyyuma kenn maa ngi bëggee ñëpp di bëggee waa sans fil waa C9 su ma limee damay juum di jël nuyoo bi di ko teg si ministre borom millions yi xam nga ministre borom millions yi maa koy teg si moom di ko bëggee bu baax a baax Laurent André gars yi dañoo sonnoon si combat bi quoi tonton Macha Claude Silva Philippe Igo Boss xam nga rek Jean su ma limee damay juum daal gars yi daal mooy loolu ay ñoom Tafa Bart gis nga gars yi ba léegi ñu ngi si bagage yi bilaa di bëggee sama grand suma lépp suma nijaay laa mën a wax sax Achille mu ngi may taxaw bu baax Jacques Dépôt André doomu André
di ñaanal papam fu mu tëdd yàlla na suuf ooy seen ci kawam di ko bëggee bu baax a baax waa bëgg sa jëkkër waa bëgg bébé guy gi sa laay wax waa bëgg bébé guy gi ñoom naa waa bëgg bébé guy gi maa leen di bëggee bu baax a baax di jël nuyoo di ko teg si aram mama aram maa ngi bëggee daal ñëpp di bëggee sama fans élèves yi di romb fii toujours xam nga Père Zep ak Pape Galo Ndiaye aw ma seen fay maa leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax waa jaxaay kaw jaxaay suuf waa tableau waa virage ba maa ngi bëggee ñëpp waa matt ba bàyyiwuma kenn di bëggee ñëpp waa marché Ndiarème ñëpp maa leen di bëggee ñëpp. am na solo jeex na guy gi merci. Aïcha jaajëf Badou li la leen indiloon tey ñun ak bébé guy gi yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo di ñaanal nag équipe nationale bi suñu borom defal ko ndam ci barke yenent bi mu dóor Côte d'Ivoire 3 matchs yi des suñu kanam mu dóor ko yàlla defal ñu indi coupe bi fii ci Sénégal comme niñ ko defee woon la fois passée di béggee ñëpp di siyaar ñëpp di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion jaajëf.